waa liggéey bi waa ñu ngi ci kawam comme d'habitude comme ni ñu ko faral di defee à chaque fois ñun moom yàlla dogal na dañuy teel a pare suñ programme teel a entamé événement bi teel ko commencé comme ça ñu mën a teel a livrer yére en temps quoi ñun d'habitude duñ faral fanaan dañuy teel a commencé événement bi di guddee balaa bés bi di ñëw quoi comme ça ñu mën a finaliser commande yi. démb laa doo commencé su ma jumut démb laa doo commencé fanaan te fanaan nga demee noonu da ngay veillé ba yenn ay 3 heures wala 2 heures nga wàcc parce que liggéey bi ni mu daan demeetu ko ñu toll nii client yi daanaka kenn gisu leen comme li ma la wax sànq rek da ngay faral da ngay kii rek liggéey ndànk rek. waaw fanaan bi nag bu ma yeboo ne xëy na démb lañ ko commencé fan yi pass yëpp nag doon nañ guddee quoi mais nag démb laa commencé presque commencé fanaan boo xam ne di nga mën a dem boo presque ay 3 heures wala ay 2 heures nga wàcc dallu 8 heures nga xëyaat ñëw quoi waaw man moom noonu laay liggéey quoi du ma ñëw boo bët set dama ñëw booy 2 heures wala 3 heures rek ma wàcc 8 heures ma mën a xëy si waat mën a am à forme. instant bi moom événement bi moom boo bëggee dégg dëgg maanaam gisaguñ dara xam nga gars yi maanaam day wax da ngay ndogu li ngay toog kër ga daanaka amul benn liggéey nga ne xaaral ma taxoon fii xam nga ji feeree benn temps bi ji mbokk amee benn liggéey donc nga kii ko kii mais Korité gi moom maanaam gisaguñ dara client yi nag ñëwaguñ peut-être dañoo amul xaalis wala ñii maanaam mooy lool te dëkk bi instant bi ku ne xam ne dëkk bi ni mu demee nii mooy loolu dëkk bi neexu jamono neexu mais ñëw yi day ñëw daal ñu ñëw ndànk ñu ngi sant yàlla ñu ngi am ay kii ndànk daal mais ni mu doon bëree daal comme daaw ren bëreewut noonu. non wax dëgg yàlla macha allah client yi moom wax dëgg yàlla ku dee ak sa bàmmeel mais ñu ngi ñëw wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw bu baax a baax parce que client bu ñëwul doo guddee doo liggéey te heure boo gis muy guddee rek xamal ne client yi dañuy ñëw moo tax muy guddee muy wàññi ñaaw yi en attendant client yaa ngi ñëw. client yi waaw ñu ngi ñëw ndànk nag mais souvent dañuy dépendre si weer bi ñu si ëpp daal dernier moment bi la ñuy ñëw daal parce que tamit soutien de famille yeeg yooyu noonu moo tax ñu si ëpp daal dernier moment bi la ñuy ñëw mais ñu ngi ñëw nag ndànk. waaw fi ñu toll nii moom Njaaréem moom maanaam modèle moom maanaam boo bëggee dégg rek maanaam ni ñu koy xewal ak ni ñu koy xewal daanaka benn la te daanaka bu fekkee ne góor ñi moom comme 2 pièces dañuy def avison jow 2 pièces jigéen ñi am na ñoo xamante ni maanaam dañuy soit robe ñuy taille basse waaw loolu daal moo fi am moom. bu dee góor ñi ñu si bari période du corps yi la ñuy ëpp lu ñuy ñëw période du corps yi am ñoo xam ne masse basse lañ koy def waaw daal def bee kii def ko masse basse def ko période du corps tubéy 4 pétin. waaw tendance bu nekkee góor ñi quoi ñu ci bëri costume africain bi lañ xewal wala yenn saa ñu laal kii du tuuti basin ñu daami na ko noonu quoi mu wàcc noonu genre robe. non jigéen moom yaa ma gën a xam ñoom seen i mbir toq taille basse toq marinière robe grand dame. bu nekkee jigéen ñi moom pirxa bi xew na trop brodé pirxa bi gel yi song nañ ko ak basin bi bu nekkee xale yi nii quoi. jour bi ñu la wax bu jotee boo ñëwee day pare boo ñëwul day pare ñun duñu xaar avance duñu xaar dara suñu xaar lañu yor moom la ñuy liggéeyee boo ñu joxee ñaw boo ñu joxee avance ñu ñawal boo ñu joxee ñaw avance la liñ bëgg daal mooy kenn ku nekk boo fi indee ñaw na nga ñëw nga jël si ko xam ne sa ñaw dana pare incha allah bu ci yàlla andee.